mafatihal bishri wal amni wal janna fi salaati wa taslimi ala muqimi sunna bismillahi rrahmani rrahim alhamdulillahi alladi manna alayya bi xidmati rasul. ba tey ñi ngi ci buntu njëkk bi mooy mbiri àdduna. sahaaba bu tedd bi di Abu Hurayra radiyallahu anhu wax na ne yonente bi sallallahu alayhi wa ala xayri xadimihi wa alihi wa sahbihi wa sallam wax na ne yow Abu Hurayra ndax bëgg nga ma wan la àdduna mu ne ko waaw yow yonente bi yàlla bi. nee na mu jàpp sama loxo ñuy dem di dem ba agsi ci santaare mooy fu ñu tuur mbalit ñu gis fa ay boppi doomi aadama yoo xam ne dafa tasaaroo foofu ak deseti yax yu funux yoo xam dafa xottiku nga xam ne sobe si doon génn ci doomu aadama yooyu sax da koo taqal. mu ne ko yow Abu Hurayra lii de mooy boppi nit ñi boppi nit yi ngeen daa gis comme seen bopp yi tey moo nekk ni nga gis ko ci seen bi bopp yoo xam ne la ca feesoon dell mooy xër dajale alal ta doo doyal. boo amee téeméer tey da ngay jàpp ne amoo ñaar téeméer boo amee ñaar téeméer doo doyal ñett téeméer noonu nga koy topp rek ba xëy dee. alal boo koy dajale da ngaa war a xam alal ji li nga ko war a doyee ak lu muy jariñ dimbale ci nit dimbale ci yoonu yàlla waaye dajale ko ngir dajale dong loolu amul solo. mu ne ko bopp yi nga gis ci sën bii mooy bopp yi nga xam ne dañu daa foo leen fekk dajale àdduna rek moo nekkoon seen yitte. bopp yi nga gis ci sën bii mooy bopp yi nga xam ne dañ daa yaakaar ci gudd fan li ngeen yaakaar yéen ñi. bopp yi nga gis fii ci sën bii mooy bopp yi nga xam ne dañ daa farlu ci dajale alal ak tabax ci àdduna comme ni ngeen koy defee yéen ñii di dund. waaye tey loo gis seeni yax funux na seeni yaram salte na comme ni nga ko gisee. mu ne ko morso yi sekket yi ngay gis moo nekkoon seeni yére yiñ daa toilettoo buñ leen masaa invité wala ñu génn bëgg a toilette. waaye tey ngelaw li sànni na ko ci sobe si. yére yi nga fay gis nag mën naa nekk yére kilifa ak yére baadoo lépp boo xasee sumi moom ngelaw li mën na ko yóbbu fu ne mooy lii ngeen gis tey. fas yi ngay gis ak mbaam yi ak xotti oto yi moom lañ daa wëree àdduna. sobe yi ngay gis nga seexlu ko moo nekkoon seeni lekk yu neex yi nga xam ne lu ne daanañ ko def ngir am ko ba daana waral sax ñenn ñi di giir ñenn ñi jaay leen doole. nu mujj tey lekk yi bon xeeñ xunn kenn mënu koo jege ngir xeeñ. yonte bay wax de sallallahu alayhi wa xayri xadim wa alihi wa sallam mu ne la lii mooy mbirum àdduna comme ni nga ko gisee nii. ku bëgg a jooy ci àdduna nag mën ngaa jooy ndax tey bisub jooy la. nee na Abu Hurayra ne yonte sallallahu alayhi wa xayri xadimihi wa alihi wa sallam daal di jooy ña fa nekkoon ñëpp jooy. kon lii li nga fiy jànge mooy boo bëggee waarooti ci àdduna demal ba cib sën nga xool da nga gis say yére yi bopp yi nga sol ni fii lay mujj nekk ay sëkkit. saw yaram am na nu muy demee mën naa mujj fii. boo yoreeb oto mën naa mujj fii. boo yoreeg lekk mën naa mujj fii. yooyu yëpp nag bu mu tax nga ñaawoo nit bu mu tax nga xuloo ndax du dara loolu dong la ci jànge. kon mu des benn xissa ci bunt bu njëkk bi. Sëriñ Tuubaa ne Seyduna Isa ci jamonoom dafa am ñett ñu doon tukki. bi ñu tukki ba ci yoon wi ñu for alal joo xam dañ ko teg ci barab daal ndàmb. ñu ne na kenn dem jëndal ñu ñam luñ lekk. kenn dem ngir jëndalee ñu ñam waaye bi mu demee ba ci yoon wi mu ne li gën daal mooy bu ma jëndee ñam yi ma def ci tooke ma def ci posen
ngir bu ma demee ñaar ñama fa bàyyi ñu lekk ko buñ ko lekkee dee ma jël alal ji mu dem def ci tooke waaye nag ndekete ñaar ñi fi bàyyi ñoom nee nañ waa ji daal bu ñëwee nañ ko rey jël alal ji ñun bi mu andee ñam wi ñu rey ko comme nañ waxoon waaye ñu lekk ñam wi daa di dee fekk Isaa da doon dox xam Isaa moom da doon dox rek daa di romb barab boobu ak taalibe mi mu daa àndal mu daal di leen nettali ne leen lii moo fi xewoon suñ borom xamal ko mu ne leen lii mooy àdduna gis nga ni mu rayee ñetti ñi moom des fi tuskare ñeel na ki nga xam day sàkku àdduna misaal yiñ ci mën a wax sëñ Tuubaa nee na bari na waaye nag fii lañ koy yemale lii lépp nag képp kuñ ko nettali àdduna waratulaa jaral lenn li waratulaa jaral ñaawoo waratulaa jaral xuloo waratulaa jaral sàggane ak topp yàlla ndax li tax nga koy sàggane wala li tax ngay def lu ñaaw loolu da koo jërut ndax gis nga fi mu mujj ak ñeneen ñi kon lii mooy bunt bu njëkk bi ci téereb silkul jawaahir fii axbaari saraayir ngeen ànd koog seen mbokk Baye Dame Mbaye fii ci Touba Daarul Karim Longhor mafatihal bishri wal amni wal janna fi salaati wa taslimi ala muqimi sunna bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi alladi manna alayya bi xidmati rasul